salaamaaleykum mbokk yi seetaan seen chaîne Touba Mbella TV ñu ngi leen di ziar bu baax di leen bëggee bu baax a baax di bëggee Malick Ndiaye ab le PDG ñu ngi koy ziar bu baax a baax di bëggee Cheikh Ndiaye Gana liggéey bi am na solo rafet na lool Mass Diop depuis Saint-Louis ñu ngi lay sant di la gërëm di am mbégteeg bànneex di àddooti ngeen di teewlu di rafetlu bu baax a baax ni ngeen leen di toppee ci émission yi am na solo lool en tout cas jàpp leen ni waa Touba Mbella TV yëpp kontaan nañ ci yéen Bamba Déco Bamba Imo ak li nga xamante ni mooy ASS macha allah ñu ngi fii ak Touba Mbella TV Malick Ndiaye soldaaru sëñ Touba yàgg fi loolu te ànd ak wér tey nag ñu fas yéene ñëw waxtaan leen ci ki nga xamante ni moom mooy Aliou Cissé le sélectionneur de l'équipe nationale du Sénégal Aliou Cissé nag li ñu jot a am mooy xibaar yi nga xamante ni jëw na si moom mooy Aliou Cissé dañ ko limogé nag mooy dañoo rocci loxom ci li nga xamante ni moom mooy gestion équipe nationale maanaam Aliou Cissé nekkatul ki nga xamante ni moom mooy entraîneur yi équipe nationale balaa ñuy ñëw nag ci fee yi ñu wax leen kan mooy Aliou Cissé bokkoon na ci team 2002 bi ñoom El Hadj Diouf ba ñuy gagné France mi ngi doon football boobu moo doon capitaine bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo football contre France ki nga xamante ni mooy Cameroun Sénégal Mali 2002 ba ñuy gagné final Aliou Cissé bokkoon na sax ci ñuy raté penalty yi après nag la dem def formation ñëw nag nekk li nga xamante ni moom mooy entraîneur doon ànd ak Sega ba finalement ñu jox ko équipe nationale bu Sénégal Aliou Cissé moom moo may Sénégal lu Sénégal mosul am ci benn entraîneur mooy mu indil ko Coupe d'Afrique loolu moom dañ ko siy jaajëfal bu baax a baax waaye nag dañoo gis ni après Coupe d'Afrique bi Coupe du monde bi ñëw depuis boobu ak léegi Aliou Cissé daal dafa nekk ci ay jafe-jafe yu rëy rëy yoo xamante ni équipe nationale ak moom Aliou Cissé da koy dund Aliou Cissé nag nekkoon na koo xamante ni sénégalais yi seen wàllu bopp dañu demoon ba koy critiquer li ci gën a sew na moo nag Coupe du monde bi nga xamante ni moom la ñu passé Angleterre dóor ñu 8e de finale 3-0 yi ba Sadio Mané gaañu mujjul woon dem la nga xamante ni ci moo ci topp mooy Coupe d'Afrique bi am Côte d'Ivoire boobu nag la ko sénégalais yu bëri mere ndax gis nañ sunu match bi nga xamante ni moom lañ def mbokk yi ba léegi nag Aliou Cissé nga xamante ni moom ba mu ñëwee Sénégal gars yi dañ ko doon yuuxoo fi nga xamante ni moom mooy sortie bi ñu defoon ànd ak Côte d'Ivoire match bi ñu footballoon ak Côte d'Ivoire gagné ñu Aliou Cissé ba mu ñëwee lu nekk wax nañ ko yuuxu nañ ko saaga nañ ko def nañ ko lu ne waaye teewul Aliou Cissé fédération sénégalaise bu football ba léegi yëkkati confiance jox ko Aliou Cissé ni ko Aliou Cissé yow daal continuer nga yore équipe nationale Aliou Cissé gis nañ ba muy feete 100 ans am sax au lieu sénégalais yi tàcc ko mais dañ ko doon wuu mu nekk nag loo xamante ni lu metti la waaye man dama naan format bi moo xaw a triste ndaxte waroon nañ ko mën a teel a kii ndax contrat am jeexoon na bu yàgg waaye ñu bàyyi ko fa mu joué fa ñetti match yoo xamante ni tegle na ko te waxuñu ko dara léegi nag ñu waroon renouveler contrat bi finalement mujj ñu renouveler li nga xamante ni moom mooy contrat bi Aliou Cissé waroon am ak équipe nationale actuellement nii nag ñu bëri ñu ngi jiix jaaxe ndax ñu ngi naan Habib Beye mën na yore équipe nationale ñii ñu ngi naan Omar Daf mën na yore équipe nationale ñii ñu ngi naan adjoint am nga xamante ni mooy Pape Thiaw aussi mën na yore équipe nationale mais man daal dama naan Aliou Cissé warul woon toog ba ñu rocci loxoom ci ñam bi warul woon toog ba ñu rocci loxoom dem ca dem bu gaaw bi moom moo doon gën ci moom ba mu jógee coupe du monde rek man loolu laa gis Aliou Cissé jógee coupe du monde rek dafa waroon bàyyi jël équipe bi jox ko keneen ndax équipe nationale du moomeel waaye bilan bi nga xamante ni moom la ñuy def yéen mbokk Touba Mbella TV yi mooy Aliou Cissé am na li nga xamante ni mooy 16 victoire 70 victoire la am ak li nga xamante ni mooy 24 nuls ak 13 défaites 70 victoire 24 nuls ak 13 défaites bilan la boo xamante ni bilan bu positif la waaye sénégalais yi dañu dem ba mënatuñu comprendre Aliou Cissé système bi nga xamante ni mbokk Touba Mbella TV moom lay football ak équipe nationale 5-3-1 4-3-4 25-22 23 90 70 41 dañ dem ba sénégalais yi mënatuñu comprendre Aliou Cissé remplacement ba mi baaxul système bi muy footballee baaxul dem na ba Sadio Mané sax daan na yëkkate ay kàddu di wax si système bi Aliou Cissé nag dem na ba fi mu nekk nii wax dëgg yàlla sénégalais yi seen wàllu bopp dañoo doyaloon ci moom léegi nag ministère bi nag moo mujj nii du ko continuer renouveler contrat bi léegi nag match yi di ñëw ñaari match yi ñu am dañuy xool kan moo yore équipe nationale ak kan moo war a mën a yore équipe nationale mais instant bi daal Pape Thiaw moom mooy ki nga xamante ni moo taxaw ndax moom mooy adjoint am lu ci mënte am nag seen benn chaîne Touba Mbella TV dañ leen ko toppal di leen wax information yi jëm ci Aliou Cissé mais daal li ñu mën a jàpp daal mooy Aliou Cissé nekkatul sélectionneur équipe nationale bu Sénégal waxuma dañ koo kii sax waaye dañ koo dàq résilier contrat bi arrêté ko complètement ni ko Aliou Cissé mënatoo ko nekk mu nekk nouvelle bu ko di rëy parce que bañ koy def loolu mi ngi Ziguinchor la yégee loolu mi ngi fii ci Dakar jotoon na sax envoyé ay convocation am mais gis nga mbir yaa ngi noonu en tout cas lenn la bool moom kenn du ko ñedd baaxul ci bool boo ko ñeddee rek boo moytul dañuy rocc sa loxo lii kenn yéene ko Aliou Cissé mais moom moo ko fa xaar jaa ngeen jëf mbokk yi